asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di bëgg bu baax ñu ngi def vidéo bi di si jàngale ci compte Google ba tey maanaam tey li ñu jàngale mooy comme ba tey da nga yor ñaar téléphone maanaam da nga yoroon sa téléphone bi nga yore léegi téléphone bi da nga dem ba changé ko léegi bi nga ko changé bëgg nga avancé di nga xam ne moom moo nekk sa compte Google bi ci wàllu compte Google kon la ñuy wax ba tey maanaam téléphone bii nii dama ñëw ma jënd beneen téléphone wala ma dugalante téléphone bi ma war a joxe téléphone maanaam téléphone bi war na génn ci man te léegi bëgguma sama compte Google des ci téléphone bi ndax sama compte Google ci laa enregistré sama numéro yi te sama compte YouTube ci lay dox ak yeneen compte yoo xam ne ñu ngi fi léegi ni ngay def lan la mooy da nga bëgg avancer sa compte Google ci téléphone bi nga xam ne yaa ngi ko bëgg a libérer da ngay dugg paramètre boo duggee paramètre nga wàcc ba fi nga xam ne fu lañ bind compte am na téléphone yoo xam ne nag téléphone dañuy wute am na téléphone yoo xam ne dañuy bind compte rek compte simple bi dañuy bind am na téléphone yoo xam ne dañuy bind compte en sauvegarde léegi ñu dugg fii ñu bind compte en sauvegarde ñu bës foofu noonu léegi boo ñëwee casting de compte question de compte léegi am na téléphone yoo xam ne boo ñëwee boo duggee rek question de compte lañ lay indil am na téléphone yoo xam ne boo duggee fii tamit compte rek lañ lay indil am na téléphone yoo xam ne lañ lay indil mooy votre compte léegi nag nga dugg question de compte bi boo duggee foofu noonu gis nga maanaam tey par exemple tey sa compte bi gis nga compte baa ngi nii sa compte Google bi mu ngi nii léegi lan nga bëgg mooy da nga ko bëgg avancer ci téléphone bii nii ngay joxe léegi li ngay def lu yomb na mooy da ngay appuyer nga bësee mu ngi nii mu bindal la supprimer les comptes mu ngi nii ci suuf supprimer les comptes maanaam compte bii nii moom laa bëgg supprimer ci téléphone bi compte bi moom laa bëgg supprimer ci téléphone bi ndax téléphone bi dama koy jaay wala dama koy joxe nga bës supprimer les comptes boo bësee mu demande la supprimer le compte yaa ko wax da ngay supprimer compte bi nga def waaw damay supprimer compte bi supprimer les comptes gis nga compte bu dañ na léegi compte boobu noonu newatu compte moom dañ na ci téléphone bi bu ko defee nga dara libérer téléphone bi voilà kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax di wax ne ngeen wéy di abonné ci li nga xam ne moom moo nekk Actu Mobile di suivre suñu vidéo jaa ngeen jëf